asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu ku ci nekk ci yéen ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di la jox sa wàccuwaay. tey nag li ñu bëgg a waxtaanee mooy lan mooy doxalinu jullit wala comportement wu jullit bu ay natt wàccee si sa kaw. juróom fukki junni at 50 000 ans balaa ngay juddu si la yàlla bind say mbir sa risque li nga war a am li la war a dal fi nga war a dem sa lépp mu bind ko ba teg. sa wërsëg doo fi jóge te lekkoo ko ba mu jeex tàkk li la war a dal ala kulli aal da lay dal loolu rek dalal na xel ci ki gëm. gis nga sàcc bi dafa yàkkamte wërsëgam bu teeyoon tuuti dina ko amee ci beneen anam. ñun ñooy sonn rek ndax léeg-léeg nga saalit léeg-léeg nga jaxasoo ndax dangay am diggante boo tollu nattu yi day dal sa kaw ba doo xamati looy def. ndaxte suñu boroom si mbaaxam ak maandu téem ndax moom mooy alxakim léeg-léeg nga gis ko mu teg nattu yu tar ay jaamam yu ko gëm teg lu metti ñi gëm yàlla daal di jël nag ñi nga xam te ne dañ koo weddi mu daal di leen di jay di leen teral. bu fekkee yow mi nga xam te ne da nga gëm yàlla sa gëm-gëm su dëgërul nga commencé nag saalit commencé di sikk sàkk situation bi te loolu lépp si zaahir rek la yam. ñan la yàlla gën a bëgg ñu dul yonent yu mu yónni xoolal Ibrahima alayhi salaam xoolal Ayuba alayhi salaam ku ko dàq muñ xoolal Yaquba alayhi salaam dafa jooy doomam ba ñàkk ay bëtam. ñun dañoo raay rek. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës nañ ko laaj kan si nit yi moo gën a metti nattu mu ne yonent yi topp ci nit yu baax yi topp si ñi leen gën a jege si mbaax di demee noonu. kon xam nga ni màndarga buy wane ni suñu borom bëgg na la mooy mu lay teg yenn yi ngay muñ ndaxte yonent bi yàlla yónni rek moo ko gënal si xeetam. Ibrahima alayhi salaam moo gën ci ay nitam. Nuh alayhi salaam moo gën ci ay nitam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci ay nitam di continuer noonu. kon nattu du torox. dañuy gis nit muy dem nattu bu mu jóge rek dal ci bu ci des. talof bu mu jug rek dal ci beneen ñu naan ko waaye yow xanaa da nga toñ wàlliw wala ñu naan ko yow di dañ laa yàq yow moom sa wërsëg dafa tëju yu nekk ñu la koy wax te xamuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi croyant bi feebar day dindi bàkkaaram cuuj sax bu ko dara cuujee mettit boobu sax day lakk ay bàkkaaram. léeg-léeg nit ñëw ne daf ko gëm mu teg la nattu nga gën a muñ mu dolli nattu bi ngay muñ muy gën a dolli nattu bi di xool yow ndax sa gëm dëgër na. am na tamit ñoo xamante ne yàlla dañ naan gëm nañ yàlla teg leen benn nattu rek ñu commencé wàññi seen loxo di nooyal affaire yi yàlla teggi leen nattu bi daal di xam ne gëm bi dëgërul gëm bi des na. gaa yu baax yi xam nga lan moo leen daan tiital bu ñu toogaan lu yàgg toog ay diir te dara dalu leen amuñu lu leen metti gisuñu lu leen jaaxal di ñuy tiit yaakaar ni yàlla da leen mere subhanallah seen gëm amul fenn fii da ngay toog nekk ci jaamu sa xel dal. olof nee na njël benn toroxtànge day mel ni aajo bu faju. yàlla bu namee ci yow yiw mu la bëggalee yiw da lay teg ay nattu ñaara ci am benn bi mu lakk say bàkkaar ba nga xam ne boo yeggee yow mal xiyaam kenn du la duma sa bàkkaar yépp fay nga ko ci kaw suuf ndax ci nga jaar mu teg la ay nattu ngir yëkkati sa daraja ndaxte nattu yu bari yuy dal doomu aadama bàkkaar moo koy indi ak mooy yàlla. moykatu yàlla bi nag kenn du ko laal moom day nekk ci jàmmam fii nii léeg-léeg sax yàlla mosal ko tuuti nattu waaye du may dëggantaan yow mal xiyam la nekk. kon su natt yi yegg seetee na nga muñ bul wax lu ëpp bul def lu ëpp te bul weddi boo tëddatee ba xaaju guddi dugal nga jàpp lal sa sijaada daal di julli sa borom def say askar jàng sa alxuraan. gis nga yàlla nangul na ñaan ki gën a yées ci xeet bi mooy iblis. cliquer fii ci kaw pour seetaan histoire iblis su yàlla nanguli iblis ñaanam massa yow mii jaamam nga xam ne dafa namm ci yow yiw nga def sa xel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla rus naa delloo jaamam bi koy ñaan ay loxoom te du ci def dara. gis nga lu ñëw sa àdduna rek loolu waroon am sa àdduna. amal tawakkul bu mat sëkk bul xaddi bul désespéré ndax loolu day waral nga def yu ëpp. bul ma demal ci seetkat bul ma sangul bul takku bul diwu yemal fi la charia yem loo nga yem ci li la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal boo fi nekkee di la leneen da ngay yàq sa diine. nit day doyloo yàlla boo nee gëm nga yàlla boole si wóolu ko ndax gis nga yàlla moom rek moo xam alxayib li nëbbu bu la keneen waxee ni mën na laa wax lu nëbbu da lay nax. nit bu jaaxlee day neex a yóbbaale day neex a nax natt bu la laal dékku ko muñ ko yàlla teggi la ko. boo xamoon li tax yàlla teg la nattu bii boo xamoon li la yàlla di la protéger wala ci lu mu lay musal
di nga jooy ba lab si say rangooñ ndax bëgg suñu boroom ndax gis nga suñu boroom dalaa bëgg moo la gën a bëgg yaay ba la jur moo la gën a bëgg lépp loo xalaat kon bu la teree yenn yi maamu xañ la ko rek xamal ni ngëneel dong la ci yow kon nag jullit bi fu mu toll war nay wax alhamdulillah ala kulli aal. lii moo doon yóbbalu bis bi soo seetaanee ba pare partager ko ak say xarit ak say ànd jàmm ndax ñu mën si jariñu jaa ngeen jëf. mbokk yi li lañ leen indiloon tey ci man la kan di leen jox dig daje ci beneen vidéo nekk leen si jàmm asalaamaaleykum.